nit kuy doxee ñeenti tànk waaw am na famille la ñoo ngi tudd la famille Ulas dëkk ca Turquie soo leen gisee li nekk fës ci ñoom mooy seen doxin nga xam ne dañuy sampale seen ñaari loxo yi mel ni kii ñeenti tànk histoire bi moo ngi commencé en 2006 télé boobu di BBC ñoo defoon benn documentaire ci famille bi ñu fësal dundinu famille bi nga xam ne bokkul ak yeneen yi ba àdduna jot ci ñoom bu ñuy dox dañuy sëgg di tegaale seen loxo yi maanaam seen ñaari tànk ak seen ñaari loxo dañuy doxee mu jaaxal scientifique yi lool ndax li ni mel yanuwul maanaam ak fi àdduna bi toll ay nit di doxee ñeenti tànk te seen xeetu doxin daf leen fàttali nitu njëkk ya nitu préhistorique ya ñoom 19 mag ak rakk lañ yu góor ak yu jigéen mais 5 ci ñoom rek ñooy doxee ak ñeenti tànk te duñu ay xale ndax am nañ 18 ans jàpp 34 ans ñoom depuis ñu nekk xale nii lañ mës di doxee mën nañ dox ay kilomètres yu bëri ak seen ñeenti tànk yi seen dëkkandoo yi dañ leen di daw ndax ñemewuñu leen te am na ñu leen wax ni dañoo nduroo ak golo suñuy dox ñenn ñi nee neen li seen parents yi nekk ay cousin moo waral lii ndax dañoo jege trop ñoom ci àll bi leen dëkk te jotuñoo jaxasoo ak nit yu moderne yi duñ def dara lu dul yenn liggéey yu sew sewaan yi am ci kër gi ndax seen xel moo neexul am na benn physiothérapeute bu leen may ay matériel spécial pour ñu mën a dox normal comme nit yëpp